malam tijani degal ma way bay malam tijani moy way bay way bu ñu mere suñu la gisere bam ñu jagalele ibnu sayyid ali ñi de dañuy am lu ndaw de di ko ti toro ñun yalla jox ñu ibnu sayyid ali sayyid ali la nga ci yon de meñina mo taxitay adina ñoy koy go sayyid ali la nga ci yon de meñina cheikh mahi sise moy roy kayo ndaw ñi kusenyon sa dombel ni domu taw baybe jalaluddin sa bayrao na ganya kusenyon sa dombel ni domu taw baybe jalaluddin sa bayrao na ganya kunyu tengsel allah la ilaha illallah allah la ilaha illallah وقيل سري مولانا
الملعون شقالا عليك صلاة الله ثم سلامه وتسبل أصحاب النبي وآلا وإن تسألوني على بيبي وشيدي وطبيب الله من غير ما وما فودي وسادي شرف الذكر صلاة وبرد منه قد شفت لما ومن راب تركي في اشتياق نبينا ومن ومن راب أهل العرش يوما وأيوما ومن راب ترك الوجه أيضا فلا أكثر ولكنه قد غاده مترتبا فأشافه بل مرتبا يحفظ خيره ولو أم كنسول ولو كان مريما فوالله Bye.
di rak ci cheikh mohammed al mahani sise
سيدي علي ميتا مي دي ستي باي دي بروم خام خام دي انتليكتوال دي كيغا خامتاني واخنا كو سانك مقدم الشيخ ماهي يو نيك سي داكار في ييب موي ار اس دي موم موي بريزيدان دي نيك برا دروات مي الشيخ محمد الماهي علي سيفه كون جتاي بي سيت شيخ ابراهيم سيفه تيوي رك نيغي سانت يالا بو باخ مونون نا باغا واخ صاح نдах باي باب بام واخه نيك سونو خليفه نيك سونو مار موم سو واخه واخنا سي كادو فامي بييب مونون ما نيو نياك ديال كادو وانته ني سانت يالا رك سي غان ييغا خامتيني نيوم موم باي باب خامولين ولا باي باي ميغا خامتيني ديالنا كادو تاميت خامولين موتاخ رك ما ديال كادو دي ام بكتي اك كونتانتي كوم نومو دالالي سونو وويجور موم باي باب bam joge bam genné hôpital ak légui motul une semaine té ndofan na joge dem xamna né deug deug yek yek rek moko indi wanté ñu sakku sang bi nga ñaanal ko yalla yalla wëral ko yaa rabbal baye ko suñu kanam ba féké ndirñi ay njabotam mi nga and ak ay rakam baye pa mom suñu wé moy njabot yépp ñew na ñom ké ba jax ñepp ñew nañ dal mom suñu tuddé baye pa tuddu nañ famille bi yépp di ndokkel bu baaxa baaxa baax sangu yu tedd yi di dokel imam yi fi tew yeb imam sise mom imam la fi imam jagne mi ni muqaddam baye presenté nañ la leg cheikh jibril sah di muqaddam cheikh mohammedul mahi ali sise cheikh sam cheikh idrissa di suñu xarit suñu soppé ñepp gis nañ leen ñu leen di ndokel tamit wa ginaaw raay ñepp ñing fi ci njital suma tuddé tiam ak suñu papa sar bi rek tuddu nañ wa ginaaw ra yépp ñu ngi leen di ndokkel seen taxaway de nga di ndokkel sama goro yi bu baaxa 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 baax di leen ñaanal yalla di wax ne ay goro yu baax lañ deug deug ay goro yu baax lañ bay bay wax nga ko te xam na ci dara ci tambali be ba fu mu yegg ci fi jour bi may ñeuk ñeuk ñew fi man ak bay bay mi ñoo and pour ñu gis ak sama goro yi yoon ñu fi ñew yépp man ak ñom ñoo and yalla bolani ñu gis ñom ñu gis ñun diina bama yalla bolé soxna ci ñune bëggun ci luddul diina kessé yaay soxna ci muy mari soxna mariam balde pa alpha bal balde ñom li rek lañ wax man tak na soxna ci bañ yex fi deureum lajuñ mako ñëwal lo am ñu may la jabar koku yalla rek moko ñoo sangal té tamit sonnaluñ ma ci dara ñu ngi leen di ñaanal yalla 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 guddal seen fan di ndokel soxna ci deug deug li metti na su sañon tay mi ngi fi tew ak ñun wante li la yalla dogal tay mi ngi bitim rew wante tamit utu nañ ko fi diko ñaanal yalla yalla may ko wër sammu cheikh mohammedul mahi jaxate yalla ko yalla sammu samal ko bopam ci barki cheikh ibrahim sama rakki ñom cheikh njuga ñu ngi joge ba keur mbay fall nek muqaddam mom tamit de nga commissariat ginaaw ray ki ke jita tay mi ngi ni tok moy chef moy bax ñu ngi lay ndokel tak bi ni la mobiliser won commissariat bi yeb police ginaaw ray mu mobiliser ba police centrale ñom ñep mu ñew ci sen tour kon wax deug yalla ñewat nañ ñu gis nañ ñep wa koñ bi yeb gis nañ la ñu leen ndokel ñom xadim su tuddé wa ginaaw ray ñom xadim yeb ci lañ bok wax deug yalla lolu mbétté la ñaanal mbokk talibé yi nga xamanteni ñom la andal liggéey bi ci daaira fitianu sidikel bu ginaaw ray di leen ñaanal li bam taxawé kenn ku nek demb ba légui demb fi lañ nek ba 3h du matin de nga tay tamit ño fi jitu suma tuddé président Pape Samba Gueye tuduna daaira bi yépp ñu ngi leen ndokel kon wax deug yalla pour baña jël temps bi suma gis na fi Cheikh Jeylani Gueye mi ngi and ak wayjuram mu nek lu jafé nak na xamné wayjuram bokk lu yombul ci lu muy genn de nga mu nek nit ku bax de nga ñom njabot yépp ñu fi Rabia gis nañ leen hatta sen rak bi nga xamanteni mi ngi nek ak état jeudi ñu gën ko xam ci Bariso man koku man ko barki dembu dañ fi tok man ak mom mané bi ñuy wax star yeen yenaay star ndax luñ ko xamé moy mu nek ci série yi di def théâtre nek and ak lool yépp mi ngi gor gorlu ci njangam ci xam xamam ba barki dembu rek la doon def thèse doctorat médecine mané li moy star deug deug mom sax tay mo yere bi ma ñaw mom moko dem ñawlu ji lepp indil mako ñu ngi leen di ñaanal yalla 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 guddal seen fan ñom ñep tew na ñu ngi ndokkel ñep kuma tudul rek
suma xol sedna ñu jox serigne bi ñun sax amuñ fi won cadeau wante mbeug la té bay pap bam waxé ci cadeau famille bi rek man dama warono nopi wante amana tuduna fi ño xamanteni mom xamulen bay mbey tamit xamulen motax di ndokkel ñep wa zalika allah bi azizin assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yo ar muqaddam bay
yalla koy maye ci lañ ñewoon kéro bëgg bi ñi ñaan ci soxna lay ñu ngi mbokk yi yu bari fi teewoon nañ mi teewoon naa ko alhamdulillahi rabbil alamin ñaanoon yalla ñoom ñëpp yalla maye ci sëy bi njaboot ngir tëddu tey lu barkeel tey ñu ngi ñii alhamdulillahi rabbil alamin suñu doom loolu mooy wane ne yalla nangu na ñaan boobu kon ñu ngi yaakaar ne dañ ñaanoon sorob yëpp yëpp itam yàlla danañ ko defal yàlla ko yàlla def jaam nag li ma lépp mooy ñaan waaye yàlla subhanahu wa taala mooy maye te waxtu mu ko soog lay maye mu xam waxtu muy maye ak na muy maye ñu ngi sant yàlla ci maye gi maye ak ni maye li maye yëpp yaa yàlla mu barkeel ñu ngi nuyu suñu jarbaat Ali Diop di jarbaat boo xam ne dëgg dëgg dañ koy ci jóge ngir meelokaanam ngir taxawaayam bañ ko ba mu xàmmee ba léegi ci li mu war a nekk rek yëpp gis mu nekk. Xam nga bokk ci ku baax am maam yu baax ak wàcc yu baax baax na lool nekk sëkk moraaje waaye baax na lool waaye askan ci moom ci dere rek du dëg dafay baax it nga dëddël sa askan ci moom ci jikkoo ak ci taxawaay. Tey ñu bëri doomu service yi bàyyi waa ñu xam ne dañoo war a ut sëriñ daana ci daloo rek askanoog derek bi te fekk na maam semence bi sëriñ taxut mu dosa sëriñ rek joxuloo ko sa bopp nangur na ngoo nekk taalibe ci loolam say bàyyi bi sëriñ it taxut ñu nekk sa sëriñ rek joxewoo sa bopp joxoolee sa bopp te dëggal. Moom nag bi mu bokkee bu baax nga xamee itam dafa dëggal bokk jox ko bokk te mu ngi ànd ak Cheikh Mahamadou Mahi Aliou Cissé di koo xam ne kenn du beneen teewut ne sëriñ bu mag la jox ko boppam ànd ak moom ànd ak dëgg ànd ak moom ngir yàlla taxaw na ko loolu moo tax ma ne verbal la boo xam ne ñu koy dëggee ñu koy tuteroo. Ko ñaar yàlla mu sàmm utu na jëf Cheikh Mahamadou Mahi yàlla ko yàlla wenn ci ay soxlaam yëpp defal ko képp koo xam ne yaa ngi am taxawaay bu ne taxawaay yow mu ne yàlla yàlla ko yàlla dëgg-dëgg ñu ngi ñëw bég tey ndax foo dee jaxatee suñu wëllëre la foo dee suñu soppee la suñu ànd doole ci yàlla Cheikh Mahamadou Mahi mi nga xam ne amuñu mbokk bu mag mag yu baax di royukaay ci ñun di suñ soppe moo ñu boole ak koode des su ñaari loxo yu boole Cheikh Mahamadou Mahi nag man bu ma boole naa ko tee ngir Cheikh Mahamadou Mahi bu ma fekkoo sax fóode dañu koo xam ne neexu te defat sax lu ma fekkoo ci moom rek dinaa ko muñ muñ ci ma boole moom waaye maa ngi sant yàlla gën a xamee ne lu baax rek laa fekk dëggu laa fekk ci moom amu ko lëre nekk taalibe bi Cheikh Mahi bu dëggu nekk bu am itte wax dëgg yàlla loolu laa xam te loolu rek sax moo mën a nekk ndax Cheikh Mahi du ànd ak ku bon du ànd ak ku dëggu sa kaa di ko boole ak kenn lu ñu boole rek dañu xam ne lii ñu fekk ci moom rek dañ mënoon a fekk ci moom. Ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu di ndokkeel foo dee ci tuuy di ci ndokkeel Cheikh Mahamadou Mahi di ci ndokkeel famille bi soxnaay foo dee di ci ndokkeel ay doomam soppeem yi li ko dee yëpp dégg nañ ci ñun ñëpp ñëpp ndax taw feet la jëf ji ànd ak tànn bi foo dee tànn la tey doomam ji turu
buy safar yalla téré ndax safar yi mënta ñak ñu dul la bok nga ñew mu woyé ko té do lu ko tiné santalé mu doot la digé ci yoon xel mu sel rek war nga ñu ko tékkal ndax kenn ku nekk da nga am bës ben ci ñaari bës yu da fa am té boko amé do la bok ñu téw ngir dëkké mi yaa wala bu né saban wala saban ci ci wëw li nga yaakaar sa mbor nga ci ko ko do mu la yalla yalla ko yalla def ñu ngi wax dëgg yalla bëgg bu baax ñaanal yalla moko ñu dëjé ñu té yi nga yi sañ gannaaw yépp yalla mu ko bëgg ci dëgg mari yalla wut ci fa ko do mu la yalla yalla ko yalla def ngangi soxna mayu gëna wala ci fay ngangi kontan ci yow deug yow mo ku la gis rek xamne gis na doobu te bi ci dakar ko wala ci fay ku sax te bi rek ko ko koy yalla ko yalla boole ci ñinga xamne dañuy jëriñu te bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam te ñu fekke ko jëriñu ci loolu yow mu la yalla yalla taala def wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. وعائشة وسائر أمهات المؤمنين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين.
وعن التابعين وتابع التابعين لو يسمح الى يوم الدين اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لو يسمح الى يوم الدين اللهم اجعل القران العظيم ربيع قلوبنا اللهم نوي به قلوبنا وقبورنا واشرح به صدورنا ويسر به امورنا ووفقنا لما فيه رضاك عنا اللهم اجعل القران العظيم امامنا وقائدنا اليك واجعل قلبنا سائقنا الى الايمان اللهم اجعل القران العظيم شافعا فينا ولا تجعل بعد من فرقا فينا اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا اللهم اجعل دعوته على النحو الذي يرضيك عنا ولا تجعل ذنبا الا غفرته ولا عين هما الا فرجته ولا عاديا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا عدوا الا كفيته ولا غائبا الا رددته ولا عافيا الا عصمته ولا فاسدا الا اصلحته ولا ميتا الا رحمته ولا عيبا الا سترته ولا عسرا الا يسرته ولا مولودا الا أحييته وحفظته وباركته ولا حاجة لقبر أي دنيا ولا ملك لك بها رضا ولا بها صلاح لا عدنا على قضائها بجسمك وعافية إنك على كل شيء قدير من دنيا مشرك يا جار الكرام اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وزدنا تلاوته وحلاوته وفانا تحتيه وأكرام الرياض اللهم صادقا اللهم اغفر لي علينا من قضائك من عاقبة الرشدى ربنا آتنا من عند رحمتك وهيئ من أمرنا على الشدى ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واغفرنا ربنا لا تحمل علينا إثما كما حملت على الذين قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان نعلم بربك فآمنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا واتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للآمنين ربنا إنك رؤوف رحيم يا ربنا يا خالق العوالمين قل بيننا وبين كل ظالم يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقصد بقهر من علينا جسرا يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من بيعة وحرج وقل علينا من غنى كلام العين سرادقا من حل في يمنع اللهم حسنا بعينك التي لا تنام وقفنا في كنفك الذي لا يرام وجعلنا في جوارك الذي لا يخبر ولا يقام اللهم انا نقرا بك من امر الاعداء ونعوذ بك من شرورهم اللهم اكفناهم بما شئت اللهم انك اعلم باعدائنا وكبابك ولينا وكبابك اصغرا اللهم اخرج حينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وخزانا وقرنا وربنا وقائدنا وعاصينا اللهم اغفر لنا اجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء واصرفنا وفنا ما امنا وغرقنا من امور الدنيا والدين وكف عنا ايدي المؤمنين ولا تدعنا تتكلم بالظالمين وجعلنا برحمتك من القوم الظالمين واجعلنا بذلك من المصير يا ارحم الراحمين اللهم بلغ نواب ما قرأناه ونور وبركة ما تلوناه واجعله هادية هدية واصلة موصولة متصلة بروح سيد الوجود وعلى وجود مولانا ربنا صلى الله عليه وسلم وإلى واجعل هدية إلى أرواح الجميع ذرياته وأهله وأصحابه وأنصاره وإلى الله واجعل روحي شيخنا ومولانا أبي العباس بن محمد التجاني وإلى أرواح جميع ذرياته وآل بيته وخلفائه ومقدمه وأنصاره خاصة روح إلى روح أجل خاصة إلى روح شيخنا وأستاذنا وسيدتنا وكل أرواحنا ولنا شيخ الإسلام مبارك لنا وإلى أرواح جميع ذرياته ووالديه ووالديه وإلى أرواح خلفائه جميعا ومقدمي وانصاري اينما كانوا ويا ارواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات بخير منهم ولهم
إنك سميع الدعاء. اللهم اجعلك اللهم إلا نسألك أن تتقبل دعاءنا. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد منا وعليك الشكران. يا رب الذات والصفات وكلنا من سائر الحالات فتح قلوبنا على الإيمان وشاهدنا على عمل الإحسان وانظر إلينا وانصر النكينا أتي حقيقنا وأهدينا وأمنا ذرية مباركة تكون لنا إلى مشاركة وتاجر في كل من فرحنا إلينا وإلى ربنا جزاء الأحسان المستمر يوم المحشر خير وراء مرقوب من كهدري عليه صلى ربنا وسلم وقال ربنا لنا وعمما وقال ربنا لنا وعمما وقال ربنا لنا وعمما صلى الله صلى على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وحاتي لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومن دار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barahá!